Le 2 octobre 1895 la débarqué Libreville nga xam ne fukki fan ak benn la def ci yoon bi ba liggéey ba mate itam ci le 30 octobre 1902 la embarqué Port-Gentil la embarqué egsi Dakaru ci le 11 novembre kon octobre 1895 ba octobre 1902 loolu 7 ans yu mat sëkk la juróom-ñaari at kon jarul yokk ay juróomi weer ak juróom-ñaari weer ak déedéet sëriñ bi daal juróom-ñaari at la def Gabon juróomi at yi mu ngi ko def Mayumba nga xamante ni ci li ma tënk sëñ bi jàngoonte na fa ak loolu foofu itam fa la ko sëñ Modou Lo Dagana fekk moom mooy benn sénégalais bu fekk sëriñ bi foofee ndax am na ku ñuy wax yéen di sëy bi tubaab yi tasaaree jàkkay sëriñ bi dem na fa di xuloog tubaab bi mais moom dafa doon liggéey nekkoon fa ak soxnaam wax nañu ni bi sëriñ bi ñibbisee Sénégal ba dem njaareem ba ñu tabax jumaay njaareem ji yéen di sëy moomu ñëw na njaareem sëñ bi boole ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ni ko demal xool dem bi ko jumaa ji ba mu demee wër ko ba ñëw sëñ bi ni ko nu mu def ak sama jàkka joojee tubaab bi yàqoon te nga ci doon xuloog ñoom takkusaan ba timis mu ni ko subhanallah sëñ baa nga koy wan ni ko loole ñu ma doon yàqal te sunu borom digoon ma lii loolee jàppandi na kon daal maa ngi jéggalu lu ma nekk ci ay xat ak ay coono yu méttee métti waaye ci tënk daal jàpp leen ni Mayumba la fa sëriñ bi daj metti na lool ndax ku xam na mu fa nekke woon da ngay xalaat ni sëriñ bi lan moo tax mu am fa juróomi at te dara jotu ko waaye ki nga xamante ni bii moo bind lépp ak fépp ak ñépp te mu ko doon liggéeyal jaarale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko aar juróomi at ya moo ko aar ñaari at yi lambere na ba mu dellu siwaat Sénégal ci ak njabootam